yéenekaay yi ñëwaat tey ci janoo ba woon ci assemblée nationale diggante ministre des finances et du budget Cheikh Diba ak ndawi réew mi ci observateur moom ministre bi di ci leeral ne wax ji borob Sénégal bu fukki junni milliards bi ñoom nguur gi fi ne duñu ca dara lu ñu donnoo la ci nguur gëfi woon ci gàttal du moom moo war a yanu rëq-rëq ak teel li ñëfi woon honorable député Abdou Mbow moom ba tey ak observateur ne réew mi daal léegi war nañu fu ñu fi taxawal ci taxawal ministère boo xamante ni day toppatoo képp dong wàllum bor ci weneen wàll naatangoom Thierno Alassane Sall di sàkk moom taxawaluk ab kuréel ci assemblée nationale ngir mu def enquête ci mbiram Azer source a xëy tey ci la mu duppee dëgg yu dëgër yu Cheikh Diba muy wax ci yéenekaay bi ne 10 000 milliards yi responsabilité nguur ga fi woon la ca loolee faw ñu am ngor ak wax ko daa fekk ne ñoom seen nguur danoo jël dëgg jiital ko ci lépp rawatina lu ñeel xayma di chiffres yi ca loi des finances rectificative bi nu wotee keroog assemblée nationale lanu ci jublu mooy dekkilaat fi leeraange ak dëgg ci lépp lu ñeel wàllum budget moo waral it ñu fas yéene doxal ñu ne lépp luy diglay Cour des comptes le quotidien moom jàpp ne Cheikh ministre bi lay wax amagul lu bari ci gafagaam di provision ndax moom ci boppam moo wax ne situation budget Sénégal dafa cate lool ca bëgg na nit wàllu déficit bi di cooxe gi ci wàllum koom ci réew mi ñu jëlee ko 7% yóbbu 5% ci atub 2027 sur quotidien mi fësalit nataalu ministre des finances ne lu ñeel wàllu programmation budgétaire 2026-2028 nguur gu ne ci diggante recadré lañu fi gis ak wàññi ambition ci observateur